mais damay gis nit ñi di def nii. ah nii. waaw ok nii lii du allahu de. du allahu de. lii du allahu. ngeen bàyyi ko xel nañ mbir crop. benn waay bu wax ci réseaux sociaux yi mu ni pot yi nit ñi doon tëgg pot yooyu man wax dëgg yàlla pot yi nit ñi doon tëgg temps yële pass ci ginnaaw. ci ñaxtu yi waaw mu ni casserole xam mu ni dafa nekk lu nga xamante ni jinne yi bugguñu ko nañ ko moytu. nañ ko moytu. waaw. waaw mais man nii. mais man lu jinne yi buggul laay dox de. ku baax jinne lu suñu yoon si jinne yi lu leen intéressé ak lu leen intéressé wul. ah mais c'est pas notre problème. ki fi toog. yàlla moo ko fi teg. gis nga. suñu diine ji buñ koy fooyee. dañu ko faxkum bayna naasi bil xaq. na ngay atte si diggante nit ñi si dëgg. ci dëgg. am na benn président lañ fi gis muy atte si dëgg sama responsabilité la. Afrique la nekk maintenant ñi nga xam ne topp seen bakken atte wuñ nit ñi si dëgg te man ma fal leen bu ñu ñëwee dama leen di dóor dama leen di duma. dama leen di duma yàlla nee na dañuy duma. ana ban président la ñu fal jox la loolu ñu lañ doxal ko nga di ko doxal. mais bul jël ñëpp na attention yàlla moo ko fi teg de. c'est comme si moom li muy doxal mbir yàlla la. benn élément bu 26 minutes. ñaar fukki minutes ak juróom benn. kii di Fatou Kiné la nga xam ne que amul doom. di tëdd di wetu moog jëkkër ji ma fi nga jaar ak ñoom ban ànd seede. loolu laa bëgg ñu dem xooli ko te ñëwaat. moo wax ni ma 7 ans la ko dugg. ba 47 ans. 7 ans la ko dugg ba 47 ans. mu dëpp. dafa dëpp rek jëkkër ji ni laa ilaha illallah. parce que en fait mosul ànd ak moom mu mën loolu. waaw te aussi daf ko tere woon am doom xam. am na yeneen vidéo yoo nga xamante ni bu mu waxee li gën a nekk si biir bi nit ñi dañu ki lay wàcc deret. mu ngi fi vidéo yi. parce que bi ñu évalué doom ji 30 ans la am mu ni depuis mu ëmb doom ji bi ma sëkkatalee sa waay mu ni depuis mu ëmb doomam jooju. la ko solu ba léegi 30 ans la. donc ni mu ko def mooy. fi ñuy sira waxoon avant muy daanu. fa ñuy jaaraat ak jinne ji ni ko tànk yi loo ko def. mu ni maa ko téye ñu ne dindi ko. taxaw di ko seetaan. mu dindi ko. ci ndigal. waaw ndigal foog mu def ko. foog mu def ko xam nga loolu faj jinne man li may wax dafay leer te dama ko teg fu wér. kenn gisaguñ fi koy rey en direct fii jinne yi buy paree nga rey ko. bu nit ki jóg dem yoonam. sans problème. dafa ndox kenn yokk fa ndox. dama lay wax ni la man ñi fa ñëwagum yëpp génnewuñ ko kër ga. di ngeen ko. dama la wax wallaahi tallaahi laa la wax ñi fa indeegum kër ga yëpp.